bëgg Sikkim. Nga ni? Wallay. Bilay. Té lu yomu wala jekk Sikkim. Yow dama ko moko xamone lolou dama ko wañi. Dang ko wañi ni? Dama ko wañi. Mo. Ji. Sikkim bi day ko bay mi yom ko. Nga ni? Ay chu. Dootuma ko wat. Mété ay bizan yé dé. Tang ni djogo sumi ko. Hein? Djogo sumi ci li? Plessi. Bay. Gaama la wañi. Dama yaraw lol tay fi tay fi na ci titi tudel ni ci ah ci titi ay bay mo eh fi wala daw bay yow ay bay mo ye ko xama bay ci fi tay daw atata ye yi Tu me baisses hier, me glisser. Cut. Mais y'a le quoi, tu dis quoi? Wow. Mais moi. Ah. Tu qui nous a aidé? Eh, bye les gars. Ah, bye moi. Ah. Kergi. Yeah. Kergi. Ouais. Ah, okay. Sa keur la du genn gi sax de yor na ci yeneene keur oh cete fina ko lipp yay boro wo ngari keur da yak mom ni lipp waaw am na tamit yeneen ki du dara dama ko laqo re waaw buy ma xam nga keur gi tax mo beug day keuru ciosan xam nga nuy def waaw waaw keur gi ni may jox waaw def ci sama tour mais il faut faire da wasa may loi hmm gisou lol keur gi mais am tam suñu intimité nga dakk ñep bu fi bay kenn mag yow ci civil keur gi hmm waa ci lool mais dañuy continuer di ko li pay continuer di ñu ngi doora tamali deggu xajugul bay jeex wa legi lool graw legi bay mu sumé ko nu commencé wa tamit mu sumé ko di nga sumé ko mo force la mo kenn ko di keur gi ma leen ñu kenn ko di keur gi accessoire bu ci bëgg ci changer bilay wa tamit Tak mahu lu ber. Angkai. Hol mu? Dari mana? Angkai. Wulu. Yo. Jo. Kau kau mui macam tuin. Atau sebari. Seli nang ni mana ke? Gaya mana kalle bui doga bui feragul ni dia macam bara. Wajar ke? Wow. Ah. Cie. Aifam dah mana? Aifam ini. Ini doga. Eh? Ambil ini. Cie. Elle n'est pas. Elle est payée de la dame. Hein? Tu dis? Bye. Où a dit le sommet? Ne vous êtes pas. Hamdou, je dois changer une note. Hamdou, je dois changer une note. Hamdou, je dois changer une note. Oui, tout à fait. Hamdou, d'accord. Amène une nouvelle. Ouais. La musique que je préfère. Man yow yaay sama couleur bi nga bëgg ni yow ci sa jëm bop la bëgg bëgguma benen couleur ñow may ñew couleur am di outil couleur may ñew fo jëm dama changé wu tamit nga ni ah relaxé ma ñew way yow wala way yow wa mani ana nga légui man nu may def may ñew hein Ma soumé ko. Airbus. Jank ngay re teké gaw c'est à dire mo xew keur gi mako mom maison ki keur sérieux copine da danse c'est un dégolé mbé fi mom samay waw ngén dox ba ngir abor ma ya sans ma gaw na di teké gaw ngay wax ba wi lé moye mort jox na ma kiyu de keur gi légui na xol ñoy dogal fi bi mi neex mu dox ci Si tu n'es pas là, tu avances. Mort. Tu es là, Barry. C'est moi qui gère. Là, on est chez nous. Oh.
C'est la fête aujourd'hui. Mais le roi, voilà. Vous là. Le roi, c'est moi la bosse. Je suis mieux.